opinion nationale ak internationale élection yi nga xam ne ci la ñu jóge yàggul dara muy ay élection yu am njëriñ ci réew mi rawatina li nga xamante ne moo fi juddu muy au conseil des collectivités territoriales ñuy wax ne que li nga xam ne moom la président Macky Sall tàmbali depuis bi nga xamante ne yëkkati na li nga xam ne mooy acte 3 de la décentralisation li nga xam ne moom mooy cohérence pour cohérence mu teg ko muy lii nga xam ne moom mooy au conseil bi ñu demoon nag ci ay élection yoo xamante ne li leen yëkkati comme ni ma ko waxee léegi ñëpp xam nañ ko muy le haut conseil des collectivités territoriales ci loolu président Macky Sall am lu mu ci jublu muy renforcement de la gouvernance locale waaye tamit développement territorial mu jublu ko ci maanaam jox doole ñi nga xam ne ñoom ñooy gox-goxaat yi nu mu ko waxee woon ci acte 3 de la décentralisation opposition bi nag dara weesuwul mu leer la ne ko ci li ñu jëm amoo ca lu bëri nga ne dangay boycotté loolu ñi koy def mooy ñi nga xam ne leer na leen ne que buñ ca demoon tamit duñ ci am dara mais ndam dañoo bëgg a dëkk rek ci manipulation ñu ne dañuy boycotté. mais li nga xam ne que leer na leen ne amoo ca dara nga ne damay boycotté naxoo kenn sa bopp ngay nax kooku mën naa ci lim ku mel ni Idrissa Seck parce que mën naa wax ne que tout le département de Thiès il ne contrôle que 3 communes muy les 3 communes yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune Thiès département Thiès la preuve foog naa ne que élection yi ñu jógee ci nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné bu ñu jógee ci loolu aussi ñuy wax ne que moom boycotté na waaye nag terewul ay conseillers ñoom taxaw nañu ànd ci li nga xam ne moom mooy élection yi ñu jëm fi ñuy mujjee te mu am solo muy li nga xam ne moom mooy la coalition ànd taxawu Dakar ñu gagné Dakar ñu leen ciy félicité waaye tamit ñuy félicité ñi nga xam ne ñoo demaloon la liste Benno Bokk Yaakaar fii ci Dakar parce que nag démérité wuñu te bu ñu waxantee dëgg rek képp ku xam département de Dakar ak taxawu Dakar nu mu fi amee woon doole ñu dem élection taxawu Ndakaaru di gagné ak écart 75 voix ñoom war nañu mun a xoolaat seen bopp xalaat la ñu amoon lu tax ñu perte ko. communicateur traditionnel bu mag boo xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy jënd nit ñi may wax ne que comme ni ma ko waxee yàggul dara képp ku respecté doomu aadama doo ko ne dañ la jënd ndax gor kenn du ko jënd. leneen li nga xam ne aussi moo ci nekk mooy ñooñu ñuy saaga di conseil municipal département de Dakar Khalifa Sall Barthélémy Dias ki nga xam ne mooy Bamba Fall bu ñu leen respecté woon du ñu taxaw di leen di jiiñ loo xamante ne kenn du ko jiiñ gor ndax Khalifa Sall bu déggee monsieur le maire ñooñu ñoo tax mu dégg monsieur le maire képp ku ñoom koo xam ne dégg nga monsieur le maire fa nga nekk conseil yooyu ñoo tax nga dégg ko te li nga xam ne nag moo confirmé ne que la ñu doon wax dara du ci dëgg mooy résultat élection yi nga xam ne ñoom gagné nañu ko donc foofu aussi conséquence yu ñu ciy tiré mooy élection bi ñu ciy demati te xamoo la résultat ba di joxe loo tiit wóoluwoo sa bopp bu mu tax nga saaga koo warta saaga bu mu tax nga wax loo warta wax bu mu tax nga tiiñaal sa moromu politique loo xamante ne waroo ko koo waxal ndax tooñ na régime bi wax na lu nekk loo xamante ne ñëpp xam nañ ne liñ doon wax du dëgg xëy na kay situation politique moo am ci biir parti socialiste mu am benn leader camarades yi nga xam ne moom la ñu bokkal Dakar xam ne ñoom orientation parti bi mooy ànd ak Benno Bokk Yaakaar ñoom ñu ciy liggéey waaye defuñu leneen lu dul loo xamante ne dëppoo na ak li nga xam ne moom la seen parti santaane. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.